maa ngi ñaan yow sunu boroom nga dolli teraanga ak jàmm sang bi nga xam ne guddi gam feeñ rek ci àdduna ca nga daldi dàqe ca nga daldi toroxale mboolem ñu bon ñi nga xamee ne dañoo saxoon ci ak mbon sax ci bàkkaar rek ki nga xam ne daal guddi gam ko feeñale ci àdduna ci nga daldi toroxale ñu bon ña maa ngi lay ñaan nga sax rek di ko dolli teraanga ak jàmm mu ne guddi gi yonante bi juddoo feeñ ci àdduna na mu doone guddik ay ak na mu doone guddik gaaf ca ña nga xam ne baaxuñu te naruñoo baax mukk mukk na mu doone ci ñoom guddik ay ak guddik gaaf ak toroxte noona la doone guddik teggi coona di guddik teggi jeexi jaaxa di guddik set ci ay bàkkaar di guddik mucc di guddik texe di guddik mbégte di guddik pajuk aajo di guddik ngañaay di guddik defaru ci mboolem ñi bëggoon a baax te xamuñu fu ñuy aw ba baax ak sax mboolem ñi gëlëmoon te yàlla nar ci ñoom texe ak mujj gu rafet ba mu njëkkee firi téere bi dàqam jooju noonu lañ ko firee woon mel na it ñi jot a firi téere bi loolu lañ ko firee waaye day def nag boo dee xool ci seetukaay yi moom ak daqam ci seetukaay yi duñu ko firee njàqare duñu ko firee tiis ñoom dañuy indi ak daq mu nga xam ne xaaf gi day masque néeg ñu firee ko alxamu min ad-dayni wa ghayri ko amu naqar amu tiiste mën naa am bor waral ko mën naa am leneen waral ko lu bokkut ak bor bu ñu ko firee nag teggi njàqare teggi tiis te delloo ko ci ya nga xam ne xeeti ngëneel la yu feeñ jëm ci ñu baax ñi ci yooyu jamono loolu mën naa nekk waaye li mu sës rëkk-rëkk muy tamis li naarin ëpp fi at moom da cee tàmbalee wax xeeti naqar yeeg tiis yeeg gaaf yi nga xam ne moom la yàlla jëmale woon ci ñu bon ña nekkoon ca yooya jamono moo ngi doon seetaat nag ci seetukaay yi waaye ba léegi lanu gisoon rek lanu yooyu di ko gis mu ne guddi googu mu feeñe bari na lool ay mbir yu xottee xotti baax yu ca feeñ ñu koy nettali ba léegi bu jëkki nag la xewoon ca waa Faris ñi nga xam ne dañu daan jaamu sawara booba nee nañu sawara yi daan jaamu dañ daan wut ñoo xam ne seen liggéey bépp rek mooy di xam ba sawara wa ba du fay ba ñu ne lu mat junni at bu dégg bëccëg sawara wa da ko daan tàkk Mustafa yi benn yoon naka ku baax ki feeñ rek sawara wa dal ne gamaj fay muy lu leen jaaxal fu jaaxle yam rek àgg nañ ca booba ba tey mu ne am na bëtub ndox bu ñu tudde bu xayratu saawa dañoo amoon ndox moo xam ne ñoom waa saawa dafa yaatu woon lool ñu ne wet gu ne matoon na ca lu ëpp 20 kilomètres ay gaal sax daanañ ca daw di baagante diggante
dëkk ya nekkoon foofa mu amal leen njariñ lool naka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ ci guddi googee rek ndox moomee daal di ñiis waw ko ngu mel ne am ndox nekkatu fa loolee nag dal leen di jaaxal lool ñoom waa Faris ñooñu nga xam ne ñoo daan jaamu sawara woowee ba tey loolu di musiba mu rëy rëy di lu jaaxal waa Faris ñooñu daan jaamu sawara ba tey ci coobare yàlla seytaane yi yàlla moo leen mayoon ñu yéeg ci asamaan yi di déglu secret yi ñëw di ko nettaliwaat jabar yi nee nañu ci coobare yàlla ci asamaan yépp lañu daan yéeg ba yàlla yónnee nag yonante yàlla Xiisa alayhi salaam ñu tàmbali leen a aaye yetti asamaan bi yonante bi juddoo nag ñu tàmbali leen a aaye asamaan yépp nga xam ne fu yéeg jëm ci asamaan jum doon rek yàlla yebal ay jumi sawara ñu leen di dàq ñuy daw waaye boobu it nee nañ teewut daanañ ñëw ba jege asamaan bay dégg sax sabuk xalima yi malaaka yi bind kon bi yonante bi juddoo te ñu aayi leen asamaan yépp itam teewut ñu daan ñëw nag ba jege asamaan di déglu bëgg xam lu ñuy nettali bi yàlla yónnee yonante bi nag ñu far leen aayi sax nag jege asamaan soosu mënatuñoo jege sax asamaan kenn mayatu leen ko buñ bëggee jege asamaan rek yàlla yebal jumi sawara yooyee ñu fàq di leen dàq moo tax jinne yi nettali ci way jàng suratul jinni inna kunna naqudu minha maqaahida li sam faman yastamihil aana yajid lahu shihaban rasada bokk na ci kiimtaan yi yéeme lool bi yonante bi juddoo leer gu rëy rëy moo jolli tasaaroo ba nga xamee ne li Màkka di soreek fu ñu wax Sham lañuy soree ak li Màkka di soreek Xaysar foofee ca Room teewul rek ku nekk Màkka di seen Busra ga nekk ca Sham di seen ba tey njëndi Xaysar ya foofee ca Room ngir rek leer gu réy googu feeñ ànd ak juddug yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam leer googu nag ñëw na ci ay nettali yu bare bari mel ne yi nga bëgg a dégg waxan Utmaan bni Abil Xaas radiyallahu taala anhu qaala xaddasatni ummi annaha shahidat wilaadata Aminata li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laylata waladathu qaalat fama shay'un anzuru ilayhi min albayti illa nuuran wa inni la anzuru ila nujumi tadnu hatta inni la aqulu la yaqa'na alayya falamma wadahathu kharaja minha nuurun أضاء له البيت والدار حتى جعلت لا أرى إلا نورا Utmaan mi moo ne sama yaay moo ne ma guddi gi soxna Amina juree ku baax kii fekke woon naa ko ba mu mucc fekke woon naa ko waaye booba néeg yépp fu ma xool rek leer rek laay gis ma gis sax biddi yi ñu mel ne dañuy fàq di jege si ba mën a yàlla bu biddi yi daanu ci sunu kaw ba muccee ba àggal nag nee na ak leer moo soqiku goo xam ne daal
néebeeg kër geeg fépp dafa leer leer ba nga xam ne leer dong dong laay gis. wa rawabnu abi xaatimin xan hikrima rahimahullahu taala qaala lamma wulida rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ashraqatil ardu nuuran. wa rawal imaamu ahmad wa ibnu saad bi sanadin xasan xan abi umaama radiyallahu anhu qultu ya rasulallah ma kaana badu amrik qaala da'watu abi ibrahim wa bushra xiisa bni maryam wa ra'at ummi annahu xaraja minha nuurun adaa'at lahu qusuru shaam. ba tey mu ne waa Faris ñooñu nga xam ne ñoo daan jaamu sawara dañu daa am buur boo xam ne dañ koy wax Kisra te du tee mu am beneen tur woo xam ne mooy doon turu boppam li nga xam ne moom la waa Room daan amee ku ñuy wax Xaysar te du tee mu am turu boppam waa Faris ku fa masaafal day tudd Kisra. ka fa nekk nag ci yooyu jamono Anu Shirwaan dañ ko daan wax. dafa amoon palais boo xam ne na mu réye ak na mu guddee ak na mu dëgëree dafa meloon ne tukki tël àdduna rek moo ko fiy jëlee waaye naka ku baax kii feeñ rek palais ba jaayu rëng-rëng yi bu méttee métti ba nga xamee ne balcon yi am na ca fukk ak ñeent yi ca daanu lalu buur ba ci boppam daldi damm te loolee lépp leeruk ngën ji mbindéef li nga xam ne moo feeñ rek moo waral loola. kon feeñuk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu ànd ak ay xeeti xar baax yu bare bari yoo xam ne wan na ña daa jaam lu bukkutu yàlla ne leen kii feeñ day dana andi diina ji yees joo xam ne moo fiy jële jaamu lu bokkut ak yàlla taxawal fi jaamu yàlla kese mi nga xam ne moo mata jaamu. mu dellu yeesal julli ci yonante bi daldi ne sunu boroom ku baax kii yàlla na nga ko dolli teraanga ak jàmm teraanga ja ak jàmm ca sax faw nga boole ko koog mboolem ay mbokkam ak ci saxaabaam te man nii nag nga yeesale ci man sa diine ji. maanaam maa ngi lay ñaan nga yeesal sa diine ji te yeesal gi nga jaarale ko ci man yoonu yàlla wi nga xam ne dafa ràpp ba mel ne neexatu sa gis ba di ci aw maa ngi ñaan nga yeesale ko ci man ci lu dul nga di ma nattoo benn noon di ma yàqal mbaa lor mbaa metit wu may mën a yàqal dara sunu boroom sang bi nga xam ne ak feeñam rek ca nga nu maye woon dàqal nu sunuy noonu faw te loola di démb njëkk nuy feeñ tey jii yonante boobu maa ngi ñaan nga di ko saxa dolli teraanga ak jàmm te mayit nga di ma dollee nangul samay liggéey. foofu nag lay daal di duggee ci mbirum mawlid bi ci boppam muy gàmmu ak nu ñu ko war a fonke.